auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar dellusiwaat nañ ci naafilay bés bi tey di guddik juróom benneel waaye balaa boobu rek ñu fàttali lenn ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne sahih Buxaari indi na ko Muslim indi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suumu tasixu woor leen ngeen wér loola nag ni muy demee mooy saa yoo wooree doo def ne lépp lu la raw ci bëccëg gi rek da nga koy jéem a dabu boo dogee loola danay faral di indi wére dig yaram te it maanaam lekk lu yem dafa bokk ci li nga xam ne dañ ko sartal ci mbiru jullit bi kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax kon woor leen ngeen wér googu noonu dafa am taxawaay bu muy taxawee kon kenn ku nekk na ko bàyyi xel naafila tey bi nekk ñaari ràkk bu ci nekk dañ ciy tari fatiha ak qul huwa allahu ahad fukki yoon ak ñaar wax na ne boo ko defee mel nga ne ku julli ca maqaama ibrahima junney ràkka julli ca jàkk ja ca màkka junney ràkka saraxe tamit junney dërëm lele ñam junney nit ñu xiif te deesu ko mbugal ci bàmmeelam te danañ ko dëkkal ëllëg mu bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa yuy faatu tamit du gis méttitu dee bàmmeelam danañ ko yaatalal def ko muy rawda ca rawdu ajjana ya waaye suñu borom du yem ak moom foofu des na ko defal ndimbal ci àdduna defal ko ndimbal ci alaaxira bu faatoo tamit kenn du ko xisaab insha allahu taala yàlla nañ ko yàlla defal wasalaamu aleykum wa rahmatullah